الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk yi noo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di sant bu baax ak a jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ak di rafetlu waxtaan yi ak di jokkoo ak ñun ñoo ngi ñaan yàlla bu baax mu nangu liggéey bépp rek te boole nu tuyaaba ji. noo ngi tolloon nag ci yi nga xam ne mooy njariñi dugg ci ab tariqa fi ñu jeexale ca émission bi weesu jotaay bi weesu mooy ne tariqa boo ci duggee dangaa ànd ak waa kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te waxoon nañ xadis yu bari yoo xam ne yonente bi daa wax ne sama waa kër yi ñoo ak alquran dénk naa leen ngeen ngooy ci ñoom ñaar ndax ñoom ñaar dañu teqalikoo ba keroog ñu may fekk ca sama dégg ba dégg nga wax ne itam ñooy gaalu mucc gi nga xam ne ku ànd ak ñoom wala ku yéeg ci gaal googu di nga mucc te doon lab mukk. xadis boobu waxoon nañ ne xadis bi dafa mooy ci gën a wér la bokk dafa am maanaam tawaatur maanawi am na ko. am na beneen xadis nag boo xam ni kitaaballahi wa sunnati boobu am na waaye bii da nga am bu dee ci wàllu wér ko xadis rek bii ko gën a kawe moo ko gën a kawe ci wér teewul bee nag mën nañ jàpp ne wér na mi ngi ci imaamu ahmad nettali na ko bii nag imaamu muslim nettali na ko imaamu tirmisi imaamu ahmad ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci ay riwaayaat yu bare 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 yéen tamit àgg ci wax ne alquran ak sama sët yi ak sama njaboot gi ñoom sama waa kër yi ñooy ñi ngay wuutu ci yéen waaye loolu amatug jiyoo ñaari xadis yi mooy waa kër yonent bi bu ñu ko waxee am na beneen xadis bu wax ne alu bayti kullu taqiyin aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam maanaam mooy ñi ragal yàlla te njub nekk ay aima yu ñu xam seenugu sàmm ak seenug sell ak seenug laab ak seenug donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñooñu lañ jublu wax ñooñu foo leen fekk duñ teqaliko sunu si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga kon xadis yooyu juyowul ñooñu nag buñ seetloo tarixa yi yëpp ñi ko jiite ci ñooñu lañ doon ay sëti yonent bi lañ doon yoo xam ni ñëpp dañuy xam seen ragal yàlla seen xam-xam bu bari ci wàllu zahir ak ci wàllu batin te mooy xam-xamu sharia ak xam-xamu xaqiqa mooy tasawuf ak iman islam te dañuy géeju itam jub lool itam ragal yàlla lool itam doon yonent bi ba ñëpp xam ko ci ñoom waaw jeexit di feeñ ci ñoom nuuru nubuwa feeñ ci ñoom. kon képp ku dugg ci tarixa rek yaa ngi ànd ak seetu yonte bi nga xam ne yonte bi nee na ñoom duñu réer mukk te duñ teqale ko alxuraan mukk te ñooy ànd ak ñoom ba ñooy ànd ak alxuraan ba keroog ñuy fekk yonte bi ca dégg ba dégg nga yonte bi daana wax ne na ngeen seet nan ngeen may wuutoo ci sama sët yooyu. boobu benn la ci bokk na ci itam njariñ yi te xëy na buñ ko toppee lim bi dana gudd sax waaye dañuy waxaat ñaar ñett rek mën nañoo wax lu mel ne tudd yàlla gu bari ci tarixa yi rek daanaka mën ne ñoo koy def dëgg-dëgg nag xam ngeen ne yàlla bi muy wax ci alquran ne na ngeen tudd yàlla fu mu ko tuddee rek moom zikru kasiran lay wax mooy na bari ya ayuha alladina amanu udhkuru llaha dhikran kathira wa sabbixuuhu bukratan wa asila wax na itam fa ida qadaytum salata fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum mooy na ngeen tudd yàlla tudd gu bare dégg nga wa dakaru llaaha kathiran wa dhakirina llaaha kathiran wa dakara llaaha kathiran yooyu yëpp mi ngi ci alxuraan kathiran wax na itam anam bu ngeen mën a nekk rek ngeen ciy tudd yàlla bu ngeen taxawee bu ngeen toogee bu ngeen tëddee nu ngeen mën a nekk rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxna Aysa daa wax ne daana tudd yàlla ci anam yëpp waaw daana taxaw di tudd yàlla di toog di tudd yàlla di tëdd tudd yàlla anam gu ne ci anami gi nit ki doomu adama yi yëngutoo rek ak dalam lépp yonent bi def na ko tudd ci yàlla subhanahu wa taala. suñu borom ak ci wax ne alladina amanu wa tatmainu qulubuhum bi dikrillah ala bi dikrillahi tatmainul qulub wax ne nga xam ne loolu dañ ciy dégg ne
tudd yàlla mooy lii mën a dégg nga leeral xol ba indi ci tuma aniinatu ak dëgg-dëgg ngëm dëgg li koy dëgëral li koy suuxat moom ngëm mooy tudd yàlla googu suñu borom tagg ñi nga xam ne tudd yàlla dañ koy def ci anam yépp te dara du leen mën a fàbbi du leen mën a tee tudd yàlla rijaalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an dikrillah gis na léeg-léeg mu wax ne alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah ñi gëm yàlla xanaa jotul nag seen xol dégg nga xaw a am tuuti ragal yàlla gu leen yóbbu ci ñu koy tudd aaye boobu nit yàlla yu bari moo leen delloo siwaat ci yàlla waaw dégg nga suñu borom wax ci alxuraan ne ñi nga xam ne seen xol daa wow mooy ñi nga xam ne daanaka duñ tudd yàlla loolu mën na ko déggee ci li wax ne afa man sharaha allahu sadrahu lil islam fa huwa ala nuuri min rabbi fa waylu lil qaasiyati qulubuhum min dikrillah ulaika fi dalalin mubin nga xam ne kon day mel ne wowu xol dafa am relation dafa am laale ak ñàkk tudd yàlla képp ku tudd yàlla gu bari sa xol day gaaw wow kuy tudd yàlla gu bari xolam day tooy day namm yàlla da koy dunde man day dunde yàlla bokk day dund yàlla bokk dégg nga suñu borom it leerug yàlla di wàcc ci xolam kon loolu rek jar na tudd yàlla masalan suñu borom wax na ne istahwada alayhim sheytaanu fa anshaahum dikrallah maanaam ñi nga xam ne seytaane da leen a man seytaane da leen mooy yor seenum nos di leen giide dominer seen xol ñooñu seytaane day fexe ba fàtteloo leen tudd yàlla ndax bu leen fàtte ne tudd yàlla mooy liy dàq seytaane sa xol moom li feeg yàlla ngi ci rot maanaam di ko fàttaliku di ko xalaat di ko bàyyi xel dégg nga seytaan da koy daw moom xol bi waaye li feeg nag yaa ngi tudd yàlla li feeg bàyyi nga tudd yàlla boo noppee rek mu del si moom seytaane suñu borom wax nag ne ñi nga xam ne seytaane da leen a man dëgg da leen di fàttaloo tudd yàlla bu ko defee mooy tax ñoom ci kuréelub seytaane lañ bokk ñooñu istahwada alayhim sheytaan fa ansaahum dikrallah ulaika xisbu sheytaan ala inna xisba sheytaani humul xaasiruna wax na itam moom suñu borom ne yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal dalika fa ulaika humul xaasiruna seenu njaboot wala seeni alal wala dara àdduna bu mu leen tee tudd yàlla da ngeen di tudd yàlla yéen ñi gëm yàlla loolu suñu borom moo na ko wax ci alxuraan daal ne loolu day képp koo xam ne sa njaboot tee na laa tudd yàlla wala sa alal wala dara àdduna tee laa tudd yàlla day da nga xam ne ci ñi perte ca ngay bokk ëllëg loolu mënees na ci wax lu bare yonent bi daana wax ne ida maratum bi riyaadil janna fartau qalu wa ma riyaadul janna qaala xilaqu dikr yonent bi dana wax ne bu ngeen rombee dëri àjjana yi na ngeen ci for léegi nga ba da ngeen a jàll ñu ne ko dër yooyu mooy yan mooy mu ne fi ñu tudde yàlla kuréel yi ñuy tudde yàlla léegi nag bu ñëwee ci tarixa yi ñoom boo ñëwee dañ lay forcer nga tudd yàlla fen tudd yàlla gu bari amul kenn ku nekk ci tarixa te tudd yàlla gu bari maa ngi ko tàmbalee ci masalan tarixa yi ma njëkkoon a wax muy ci misaal tijaan yi masalan nga xam ne sunu réew mi moo fi ëpp tijaan yi bis bu set ki ci bokk bis bu set dana tudd yàlla gën jaa néew masalan da nga def salaatu ala nabi téeméer yoon laa ilaha illallah téeméer yoon astaghfirullah al azim masalan téeméer yoon istighfar téeméer yoon ñett yooyu mënta ñàkk subaak ngoon la calculer lool rek maanaam laa ilaha illallah ñaari téeméer yoon par bés gën jaa tuuti loolu xool ko weer wi ñaata la nga xool at mi ñaata la faw nga tudd yàlla gu bari bu te loolu te tijaan loolu fi ne maanaam lazim la ci ni nga xam ne li ñuy wax wasifa ci ñoom wasifa nga xam ne laa ilaaha illallaah bari na ci bu ma juumut yaakaar naa junni dama bañ a jaawale waaye wasifa boobu lazim la ci xadra jumaa bi itam masan lazim la ñett yooyu mënta ñàkk ci taalibe tijaan masan yooyu nag boo ko doon calculer weer wi rek dana ci def ay junni laa ilaaha illallaah dégg nga ak salaatu ala nabi ak istixfaar nga ñëw ci masalan saadaliya masalan nga xam ne ñoom bi set da nga def laa ilaaha illallaah junni yoon yu bokkut ak téeméeri istixfaar ak téeméeri salaatu ala nabi te loolu da nga ko def suba ngoon danga xool junni laa ilaaha illallaah rek maanaam ñaari junni par bis ci laa ilaaha illallaah boo ko seetloo loolu nga xool weer wi ñaata la
xanaa taalibe Saadili bi foofu mu tudd yàlla xaadir noonu boo ñëwee moom it xasbala dégg nga da nga ko def téeméer bokkut ak istighfar moom it téeméer ak salaatu ala nabi masalan téeméer seetal loolu moom it mu ko def suba ak ngoon naasiriya moom Saadili la boo xam ne benn yoon lañ ko def ci suba gi rek li ñu waxoon Saadili loolu boo ko seetloo nit ki nga xam ne bés bu set faw suba gi ak ngoon gi li ko suñu borom wax sax sabbihu bukratan wa asilan nga xam ne heure yi suñu borom wax sax ci lañ ko def mooy suba gi bu ñu jullee suba ak ngoon gi dañ ci ñëwaat insha allah ci wàllu tudd yàlla du mu gën a yaatu waaye li ma bëgg indi foofu mooy masalan boo ñëwee suñ tarixa bi tarixa yoonu murit moom nga xam danañ ci ñëwaat moom it ci jagle yi nga xam ne moom la am nga xam ne moom la wuuteeg yeneen tarixa yépp tarixa murit masalan ki nga xam daa jël wirdu murit kooku salaatu ala nabi dana ko def téeméer suba dana ko def téeméer ngoon laa ilaaha illallah moom it dana ko def lu xaw a jege téeméer ndax dana ko def juróom fukk ci siixa bi nga xam ne moo ñëw ci wirdul maaxuus suba ak ngoon te bokkut ak laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lahu lahul mulku wa lahul hamdu bi nga xam ne moom fukk la ko def ak yeneen bu dee xasbala moom it maanaam yi nekk ci yeneen tarixa yëpp da caa ne xasbala moom it da ci am dégg nga juróom-ñaar fukk ci bu dee xafif bi dégg nga bu dee kaamil bi moom it ci yeneen lim yu gën a bari dana def itam istighfar masalan noonu la ko def nga xam tey mboolem yi ma wax ci tarixa yi nga xam ne moo nekk tarixa yëpp dana ko defandoo moom ci suba ak ngoon moom kii talibu murid yëmul ci loolu boo ci dollee xasida yi ñu jàng masalan ki nga xam ne tey jëlul sax wirdul maaxuus waaye mi ngi jàng masalan jaalibatul maraaxib ñetti téeméeri salaatu ala nabi mi ngi ci ak juróom-ñett fukk gën jaa néew am na yaakaar nañ sax ëpp na ko maanaam nga xam ne lu xaw a jege ñeenti téeméeri salaatu ala nabi ci benn jaalibatul maraaxib te xam ngeen ni fii ngeen ko xamee rek mbokki taalibe yi ñoom jaalibatul maraaxib léeg-léeg nga gis ci man am na ku ma xam koo nee na moom bi mu koy doog a tàmbali fanweer la ko daan jàng ci barbis ma nga xool kooku ñaata salaatu lay def kenn xamul nu mu toll masalan taalibe murid bi li mu def ci salaatu al nabi fi ne yokkul ma ne sax moom keneen ñu ngi koy def ci kaw suuf yaa ngi dégg te boo ñëwoon ci nooru daal di masalan boo ñëwee ci yeneen yu xasida yi gën a gàtt lu ci ne ay salaatu al nabi moo ci ne ak ay tahlil mooy laa ilaaha illallah istighfar dégg nga ak tagg yàlla ak kii maanaam nga xam ne taalibe murid moom mën nañ ne surtout nag lii xew léegi nga xam ne tey murid yi dañuy def ay bisi xasida dégg nga ak ay bisi alquran di ci jàng lu kenn xamut nu mu toll ci ay tudd yàlla kon boo bokkee ci tarixa faw da ngay tudd yàlla rawatina nag suñ tarixa bi murid nga xam ne moom daanaka waxtu na ñu ngi tudd yàlla moom waaw dégg nga kon loolu rek jar na bokk ci tarixa loolu njariñ la rek jar na bokk ci tarixa mooy tudd yàlla gu bari te yàlla moo ko digle yonente bi daa ko digle itam waaw nga xam ne moom daa mënta ñàkk moom te moom amul waxtu mooy tudd yàlla gi nga xam ne suñu borom wax na ci xadis qudsi ana jalisu man dakarani maanaam booy tudd yàlla yàllaa ngi jataay ak yow wa ana maahu ida dakarani loolu xadis la bu wér moom bu benn sikk mooy fooy tudd yàlla yàllaa ngi ànd ak yow maaya boobu ngay ne ruuxaaniyaat yëpp mi ngi ci tudd yàlla fene kon loolu it dañ doon indi misaal rek waaye danañ ci ñëwaat ci yooyu yëpp bu ci ne bu gën a yaatu kon loolu rek bokk na ci njariñ yi dugg ci tarix mu am beneen mbirit boo xam ne itam jar na ko mooy isnul xaas loolu ci tarix yi rek la des te mooy taalibe murit bii nii masalan jël wërdu Cheikh Ahmadou Bamba wërdul Maaxuus jëlee ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha masalan yàlla na ko fi yàlla yàggal tam wér moom mu jëlee ci sëñ Basiiru jëlee ci sëñ Tuubaa jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam isnu xaas boo xam ne day mel ne yonent bi moo la jox càllale yu gàtt yooyu loolu ci tarix yi la des boo demee ci xaadir noonu gis nga sëñ Tuubaa ca njëlbéen ba muy yor wéetu xaadir def na silsilal xaadiriya foofu mu ngi ko def fële ci gànnaar waaye gis nga dafa tàmbalee ci baabul Cheikh Sidiya ba ca Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani mu lim ñëpp loolu boo demee ci Saadiliya loolu moo ci am silsila yooyu mooy dañuy lim ba ci yonte ba maanaam boo demee ba Tijaan yi loolu moo ci am dañuy lim ba ca yonte ba léegi nag isnu boo xam ni xam nga zikru moom tudd yàlla digle na ko mu isnu am nga xam ne ku koy def yaa ngi def tudd yàlla waaye nit tasawuf yi nag Sëñ Tuubaa dara wax ne seen
yi ñuy wax ci secret yi nga xam ne moo nekk ci seen awraad yi ngir nga jot ci isnu xaas bi moo la koy may. isnu xaas boobu moo gaaw ci ubbi xol ak leeral ko jeexiti tudd yàlla yi nga xam ne tey du jeexit yi gën dëgg-dëgg mu fanqal la ko maanaam moo gaaw ci am xabuwul masalan isnu xaas boobu nag ci ñoom rek la des maanaam ñi nekkul ci tariqa duñu am isnu ñoom sax yooyu duñ def tudd yàlla yu bari waxuma la ak di am isnu xaas kon isnu xaas boobu dégg nga ci tariqa yi rek la des mooy isnu xaas maanaam tudd yàlla yi nga am ci ndigal loo xam ni ginnaaw xam nga yonte bi loolu waxoon naa ko fi ca émission yi weesu yonte bi digle na tudd yàlla te digal na ko ñëpp waaye tànnoon na ku mel Seydina Ali joxaat ko ndigal ci tudd yàlla rawatina laa ilaha illallah lu bokkut ak lam jox ñu des loolu la ñuy wax isnu xaas loolu nag ba léegi itam borom tarixa yi lañ gis ñuy am ci yonte ba ndigal loo xam ni dañ koy joxewaat ñu di ko jokkalante ci ay càlla la ba mu agsi ci seeni taalibe te isnu boobu xëy na ñi nga xam ne dégg nga duñu xamuñu maanaam tasawuf wala boog gëmuñu ko ñoom duñ mën a xam njariñ li waaye mooy li ëpp solo fi ne ni ci kaw suuf mën nañ ne ndax nit yàlla yi dañuy wax ne ngir nga dugg ci almuqarrabuuna xam nga suñu borom wax ne asxaabul yamin asxaabul maymanati ma asxaabul maymana wa asxaabul mashamati ma asxaabul masama wa saabiquuna saabiquuna ulaayika almuqarrabuuna fi jannaati naim almuqarrabuuna ngir nga bokk ci ñoom dañuy wax ne ñaar ñoo rek ñoo la ci mën a boole mooy nga am isnu xaas ci nitu yàlla ci kenn ci lenn ci awraadi turux yi loolu moo lay jëlee ci ahlul yamin asxaabul yamin yóbbu la ci muqarrabuuna wala boog yàlla teg la natt yoo xam ni danga koy muñ gu rafet natt yu rëy boo ko muñ gu rafet ba jàll ko mu defal la tawfeexi nga bàyyi ko ci asxaabul yamin dugg ci dégg nga al muqarrabuuna dégg nga kon boo gisee ñi bokk ci tarixa ñoom ñëpp dañuy rafet yortu ci ne dañuy bokk ci al muqarrabuun du ñem rek ci asxaabul yamin xam nga nekk jullit ay xaaj la ay catégorie lañu itam darajaat dégg nga la waaye nag ñi ne nekk tarixa la leen may duggoo ñu dugg mooy isnu bu xaas na boobu loolu nag mbiri tasawuf la yoo xam ni ñun ñi nekk tasawuf moom gëm nañ ko bu wér a wér dégg nga asxaabul yamin moom mooy ñi nga xam ne ñoo gën a kawe ñoom ay darajaat lañ itam seen biir waaye xam ngeen ne suñu borom am na niti boppam yoo xam ni da leen a tànnal boppam wax ne ba ma leen di tànnal sama bopp booba dara xewagut inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaika anha mubaduna laa yasmacuuna xasiisaha wa hum fi ma stahat anfusuhum xaaliduuna laa yaxzunuhum alfazacu lakbar wa tatalaqaahum almalaikatu hada yawmukum alladi kuntum tuucaduuna yàlla boole ca gaa yooyu nga xam ne ñoom amuñu leen lu ñu tiit luñ mën a defit ci yàlla jéggal leen la ñu mucc ndax yàlla leen tànnoon ba dara xewut waaw sharia bii ñuy wax ni bu ñu fàtte ne nun la tënk ak doomu aadama yàlla dara tënk ko lu ko neex def te yajtabi ilayhi man yasha wa yahdihi ilayhi dégg nga may yunib am na ñoo xam ne dañuy jaar ci jaamu yàlla yi di kër yi ba àgg ca yàlla waaye am na ñoo xam ne yàlla la tànnal boppam xëccal leen boppam te dara du ko sabab dégg nga dalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dul fadlil azim yaxtasu bi rahmatihi man yasha mooy ku ko neex lay tànnal boppam yal na yàlla boole ci gaay te boole ñoo nit yàlla yi nga xam ne ñoom ñoo àgg ca yàlla subhanahu wa taala wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.